mbokk yi ANACIM amaat na mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen li gën a fës ci xibaaru météo yi li ci gën a fës nag mooy ay taw yu ànd ak dënnu yu ñuy xaarandi lu ko dalee tey ci ngoon taw yooyu nag tàmbali na sax ci dawaan yi nekk foofee ca Kédougou ci penku réew mi taw yooyu nag dinañ wàlliyaan ci egg ci bët saalum réew mi dem sax ba ci digg réew mi tey ci ngoon dem ba ëllëg ci fajar. loolee nag dina wàññi ab tàngoor ci biir réew mi taw yi sax ëllëg ci alxames ba dinañ ko gën a saytu xaarandi ci diwaan yi nekk ci digg réew mi ñëw sax ba ci soow réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal yi mu ngi koy firndeel mu ngi wan ay ndiir yu ànd ak dënnu ndiir yooyu nag dinañ ko xaarandi ndiir yooyu sax tàmbali na dugg bu baax ci penku réew mi di wàlliyaan ci di dugg dem ci diwaan yi nekk bët saalum réew mi waaye ëllëg dinañ xaarandi waat ay ndiir yu takku ndiir yooyu tamit nañ ko xaarandi ci penku réew mi ndiir yooyu dinañ yegg ba ci digg réew mi ñëw sax ba ci diwaan yi nekk ci soow réew mi ba tax na ci wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu lu ko dalee penk réew mi Kédougou Tamba Kolda Sédhiou Ziguinchor taw yooyu nag nañ ko xaarandi tam si diwaan yi nekk si digg réew mi Kaffrine Kaolack dem ba Fatick ci Mbour Ndakaaru Thiès Diourbel Louga Matam Ndar dem sax ba Podor foofee ñu ngi fay xaarandi ab asamaan su bëri ndiir ñi ngi xaarandi tam ay taw si diwaan yi nekk Matam jëm ba Bakel. Tàngooru guddi si jëm fajar si nag daanaka ab tàngoor su yëmmamaay lay doon dinañ ko nemmeeku si diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Ndar Ndakaar wàcc sax ba Ziguinchor ndax température guddi si jëm fajar dina jógee si ñaar fukki degré ak ñeent si yenn diwaan yu mel ni Thiès Louga dem ba ñaar fukki degré ak juróom benn sa Ndakaaru Ndar bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi foofu tamit ab tàngoor guddi lañ fii gën a nemmeeku ndax ñaar fukki degré ak juróom ñaar mooy doon lu gën a fës dinañ ko xaarandi ca Podor Linguère nañ ko xaarandi tamit sa Diourbel ca Kaffrine ca Kaolack bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu tamit ab tàngoor guddi jëm ci guddi jëm fajar la ñuy gën a xaarandi ndax ñaar fukki degré ak juróom benn nañ ko xaarandi ca Tamba ñaar fukki degré ak juróom ca Kédougou ca Matam jëm Bakel foofu tamit tàngoor fa dina fa yegsi bu baax ndax ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ca Bakel fanweeri degré foofee ca Matam ëllëg ci alxames bi comme ni nu ko naataal di wane ab taw la ñuy xaarandi si yenn gox-goxaan yu bëri si réew mi si penku réew mi si bët saalum réew digg réew mi ba si sax diwaan yi nekk si sow réew mi taw yu ànd ak dënnu nañ ko xaarandi comme ni ngeen ko gisee si gox yu bëri si réew mi dina yegg si sax ñu ngi koy séntu sax sa Ndakaaru ëllëg ci alxames ba taw yooyee nag dina wàññi tàngooru bés bi si diwaan yi nekk si biir réew mi boo leen xoolee naataal ji daanaka température bés bi dina jóge si fanweeri degré ak juróom ci yenn gox-goxaan yu bëri yegg ba fanweeri degré ak juróom ñaar foofee sa Kaffrine si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou Kolda dem Kédougou foofee tamit du ko tax a tàng loolee ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom sa Ziguinchor fanweeri degré ak ñeent sa Sédhiou fanweeri degré ak ñett ca Kolda fanweeri degré ak ñeent nañ ko xaarandi tamit foofee ca Kédougou ca Bakel foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn nañ ko xaarandi foofee ca Podor bu ñu ñëwee ca Ndar fanweeri degré ak ñaar lañ fay xaarandi sa Ndakaaru tamit tàngoor si dina fa yegg si tuuti ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak benn mbokki daal si tënk jàpp leen ay taw yu ànd ak dënnu la ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg ci alxamis bi taw yooyee nag dina tàmbali si diwaan yi nekk si penku réew mi dem ba si bët saalum réew mi wàlliyaan si sax ba si digg réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye ëllëg ca alxames ba taw yooyu nag dinañ ko gën a séntu si biir réew mi daanaka si gox-goxaat yu bëri si biir réew mi dina tàmbali si penku réew mi yegg si bët saalum réew mi dem ba si digg réew mi yegg si sax ba si diwaan yi nekk si soowu réew mi sa Thiès dem ba Ndakaaru lu des si réew mi nag ca Podor dem Ndar foofee tamit asamaan su takku asamaan soosee nag mun na jur ay wis-wisal mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam